waaye fan yi weesu dafa am lu ñu seet ci réseaux sociaux yi nit ñi di ci woote waaye tamit ci terrain bi ñu gis ko mais loolu ngaañ la ci ñi koy préparer ak ñi koy def muy cocktail molotov xam nga maintien de l'ordre dafa am ay charte yu mu tëru te dafa am fu ñu toll ci situation wu maintien de l'ordre maanaam bu trouble la amee fu ñu ci toll dafa am lu ñu war a jëfandikoo ak lu ñu war a def gënul état di utiliser yenn moyens yi bëgguñu ko te ñaanuñu ko yàlla ndax état lii rôlam mooy aar askanam fexe ba askanam nekk ci jàmm kenn bañ a xoreeku kenn bañ a gaañu te ku nekk exercer ce droit en toute liberté mais boo jugee ngay dem ni da ngay créer ay cocktail molotov da ngay dem di ko defar ngir nga ni da nga koy sànni ci kër jàmm wala nga ni da nga koy sànni ci ay forces de défense et de sécurité moo xam policier la wala gendarmerie yaa ngi ubbi buntu boo xamante ni li nekk ci ginnaaw xamuloo ko ndax maintien de l'ordre ci tubaab dafa am lu ñuy wax usage progressif et gradué de la force dafa am foo xamante bu ci tolloo même xeeti dafa foo xamante ni fu ñu ci tollee lii la ñu utiliser bu ñu tollee ci lee la ñu utiliser mais mën nañoo dem ba yegg ci loo xamante ni bu ñu ci yeggee mara day taali loolu gën la te nag am na loo xamante ni boo ko defee bu la ci dara fekkee yow yaa ko teg sa bopp kon li ñuy wax mooy ñu bëri xañ na dañu xamul moo tax ñuy topp ñenn ñi ci liñ leen di indi ci loo xam ne jéye lay jur cocktail molotov ku koy utiliser yow mun na la gaañ produit inflammable la nga jël loo xamante ne bu ñu ko see teg ci mu takk mën na exploser nga sànni ko ci kër jàmbur wala nga dem di naan da nga koy sànni ay forces de défense et de sécurité heureusement que dañu am li ñuy wax sérénité am dal ba bu ñu leen ko ba léegi nii suñu leen ko sànnee gis nga ñu moytu wala ñu xool lu ñuy tasee ful bi mais am na foo xam ne bu ñu fa yeggee yoon ci boppam moo leen may ñu utiliser yenn jumtukaay yi te loolu bu ñu ko utiliser mara day taali bu loo xamante ni moo gën ndaxte ku gaañu fii ci biir Sénégal nga gaañu ku dara dal fii ci biir Sénégal nga la dalee te fii kenn bëggul à tembler par le président de la République premier ministre ak ñun ñii nga xamante ni dénk nañu wàllu kaaraange gi bu ñu sañoon nit du xoriku Sénégal bu ñu sañoon nit dara du ko dal Sénégal waaye nag am na loo xam ne bu ci nit tabbee lu ko dal moom moo ko yóbbee boppam te loolu tamit gënul kon ñi nga xamante ni ñi ngi jéem a xiirtal xale yi ci utiliser cocktail molotov ñi ngi leen di wax ñoom buñ ko bëggee def ñoom nañ jël cocktail molotov yi ñu jiitu ñi nga xam ne dañu bëgg utiliser cocktail molotov ñoom buñ ko bëggee ñoom nañu bàyyi xale yi ñu taxaw ci ginnaaw ñoom ñu jël cocktail molotov yi jiitu mais tant que defuñu loolu nekk ci réseaux sociaux yi nekk bitim réew di wax naan nii la ñuy defaree cocktail molotov nii la ñu koy defalee mais jéyee lay jur parce que am na loo xam ne bu ñu fay yeggee gënul loolu mooy li nga xam ne et les forces de défense et de sécurité liñ fi nekkee mooy aar askan bi nekkuñu fi mais nag bu amee ku ñuy yàqal ci